jëf mbokk yi internet yu Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su nekk ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ñu dellusiwaat ci seen jotaay yi ñu leen di jagleel tey nag mu mel ne ay quelques témoignages rek la ñuy ñëw jël si ci soxna su sell si nga xam ne moo fi bàyyi ko démb di Seyda Mariama Niass nekk doom ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ñu fekk si kenn koo xam ne si mu xaddam la ci kër gi di Cheikh Baye As Ndiaye ñu ngi koy sant di ko gërëm ci lim ñu nangul jataay bi ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet yi ñu doog a dugg ci waxtaan bi. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin wa taabiin bi ihsaan ila yawmi din rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikhi oday lana bi haazal maxtari wal taata fii bi nazaratin taati lana bi zafari asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci pertement bi nga xamante ne l'islam am na ko ci pertement bi nga xamante ne umma am na ko ci pertement bi nga xamante ne itam alquran am na ko ala kulli haal yàlla moo wax ne su ngeen amee lu leen dëddu wala lu ngeen ñàkk bu ngeen waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dinañ leen ko remplacer ala kulli haal donc loolu jullit bu nekk war na ko xam du ku fi jugee rek la ñu war a dëkkal baat yooyu mais ala kulli haal même boo amee loo xamante ne fàddu na la nga bëgg lu ko gën wala leneen loo xamante ne mën na ko remplacer da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ala kulli haal donc loolu moo tax baat boobu nekk baatu war a nekk baatu jullit yi constamment ala kulli haal donc ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen teewaay fii diggante démb ak tey moom wax dina jafe waaye dinañ jéem rek parce que mënuñu ko ñàkk defal ki nga xamante ne mooy Seyda Mariama Niass bint Cheikh Ibrahim nuyoo bu am solo boobu tey yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a digtal ndax daanaka kàddu yëpp moom benn la ñi seede ñi bokk ci kër gi ak ñu bokkul ci kër gi képp ku ko xam rek xam ne nitu lislaam la woon waaye nitu alxuraan la waaye jàngalekat bu mag la woon ndax daara yi mu yor fii ci Padois bokk na ci barabu jàngalekat yi nga xam ne ci Sénégal tey boo doon lim benn wala ñaar danga ko ciy boole mu nekk barab bu rëy xale yu ay nit yi xam-xam ñu baree bari génne nañ fa yan seede nga ñu mën a defal ci Mawlana kooku. alhamdulilah Seyda Mariam ala kulli haal ni ko sama doomu ndey Cheikh Moussa waxee léegi moo ci nekk ala kulli haal karaama la moom karaama la te ni mu ko doonee mooy li alxuraan nekk ci dënnam ala kulli haal ba noppi mu koy tasaare di ko dugal ci dënn ku nekk ci dënnu xeet bu nekk di itam Baay dafa ne karaamatuna fi xulubina kama anna karaamata xayrina fi laafaax Baay dafa ne ñun suñuy karaama ci suñu dënn la nekk comme ñeneen ni seen karaama nekkee ci gox yi te karaama gënta rëy alxuraan nekk ci sa dënn te moom Seyda Mariam loolu la ko yàlla defal ci tàggatu baayam Mawlana Cheikh Ibrahim ala kulli haal Baay ku bégoon ci moom la ku doon tiitaroo Seyda Mariam ala kulli haal fu nekk la ko daan yóbbu ci lu nekk la ko daan dugal parce que xam na ni dafa sawar ci mbiri alxuraan boo demee ci daarab ji nekk fii nii Padois di nga fa fekk nationalité bu nekk ci xale yu nekk nga xamante ne seen ay wayjur ñooy volontaire wu indi fa seen ay doom pour tàggat leen ñu jàng alxuraan noonu itam ci Sacré-Cœur ala kulli haal noonu itam ci Mermoz Seyda Mariama rek doy na royukaay si jigéen ala kulli haal si bu koo xamante ne dund nga moom ci jamono contemporain muy jigéen nga koy gis muy dox royukaay la ci parce que koo xamante ne loo ko mënti jox ci cadeau du ko bégloo soo indoon 1 milliard jox ko ni mu tëddee du ko réagir loo mais indil benn kaamil may ko nga gis mu jóg toog ala kulli haal loolu dafa dem ba nekk jëmmi alxuraan moo tax munoo ko xool dafa dem ba nuroog kaamil munoo ko xool yaa ngi dégg te doo fàttaliku alxuraan ci moom ala kulli haal loolu mënta nekk loolu nag karaama gënu koo rëy pour ko réewul or pour ko réewul kër bu rafet pour ko réewul kër bu rafet oto bu rafet pour ko réew benn la damay jàngal alxuraan di ko def ci dënnu xale yi ala kulli haal te loolu rek
dégg nga maam mandarga nit ku kawe la mandarga nitu àjjana la mandarga nit boo xamante ne moom kese mën na defar dëkk su fekkonte ne roy nañ ci moom alaa kulli xaal donc ñu ngi digal jigéen ñi yaa ngi dégg même góor ñi sax dañu war a roy ci moom parce que moom du jigéen waaye góor la parce que ci xadara yàlla bi am na fa ñoo xamante ne dégg nga maam ay góor lañu te yaa ngi leen gis ñu nekk fii ay jigéen di dox te fekk fa yàlla ay góor lañu alaa kulli xaal moom si ñooñu la bokk alaa kulli xaal te ñun loolu xam nañ ko parce que ki ko yar muy Maolana Cheikh Ibrahim noonu lay def Baye Niass loolu mooy karaamam dégg nga maam soppi nit jël përëm léegi def ko wurus te doo xam la mooy cosaanu wurus boobu noonu te fekk përëm la woon loolu mooy liggéey Maolana Cheikh Ibrahim te liggéey boobu ba léegi mi ngi kon ne di wéy alaa kulli xaal macha allah mu mel ne ay daaraam ci barabu jàngale yi mu doon taxawal nekkutoon rek ci arxuraan da ciy gënoon a fees mais mel na fànni xam-xam yu bëree bëri doon nañ ko fa jàngale ba ci français bi sax dégg naa bi mu amee 14 ans lépp luy xam-xam et les sciences religieuses moom mën na ko mokkal na ko xam na ko yaa ngi dégg te lii nii rek mooy zaahir bi nga xamante ni moo feeñ mais bul xam ñeneen ñi mu dimbale ci yeneen mbir ak ci yeneen fànni xam-xam ak góor ak ci ay bourse ak yu nekk pour ñu dem jàng dollee ko alaa kulli xaal xam nga Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne duñ la xam mukk fekk fàdduwoo dafa nekk réew moo xamante ne duñ la rendre hommage mukk fekk fàdduwoo alaa kulli xaal loolu war nañ ci bàyyi xel kilifa yi moom gaa dëgg la honoré nañ ko yaakaar naa jox nañ ko lion d'honneur xaw ma yu mel noonu yaa ngi dégg waaw jox nañ ko mais grade bi nga xamante ne dégg nga maam fa yàlla alaa kulli xaal fa yàlla loolu war nañu xool képp koo xamante ne mi ngi liggéeyal diine di liggéeyal lislaam bala ngaa fàddu ñu defal la loo xamante ne adduna yëpp danañ ko yëg télévision yëpp dinañ ko ñëw tasaare ko ci àdduna parce que ku mel ne Zeyda Mariama mérité na hommage international waxuma national fii Sénégal de mais international parce que defar na ñoo xamante ni ñi ngi jëriñu fii Sénégal waaye defar na itam ñoo xamante ne sol na seen dënn alxuraan ñu yóbbaale seen dëkk di si jëriñ ñeneen te loolu ci liggéeyam ala kulli haal te loolu yëpp nag ci baayam la ko donnee muy Mawlana Cheikh Ibrahim baay dem na ba màgget alawtu bi haara zahirati wa innani alawtul xurawal mutnabal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu lil diinil jadid misala dayifun halilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu xitaala bàyyi nee na man xotti naa géej yi yaa ngi dégg tiim naa montagne yi te lii yëpp maa ngi koy def ngir am sama ngërmandeeg borom ak tasaare diine bi yaa ngi dégg ak nekk référence pour nouvelle génération bi bàyyi ne man màggat naa lott naa waaye yooyu yëpp calculé wu ma ko maa ngi am mbégte pour liggéeyal yàlla liggéeyal l'islam te fekk deret du tuuru xotti naa géej yi tiim naa doj yi pour jàngale ji sunna ak alxuraanu yonent bi yaa ngi dégg ci samay xaal ak ci samay kàddu mooy li mu bind bàyyi fi samay ak li mu wax li ci kaset yi si ay nag ci samay xaal moom kooku beneen jàngat la boo xamante ne taalibe war na def yitte pour yegg foofu ala kulli xaal loolu karaama boobu mi ngi ko jëlee ci Baye Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax ala kulli xaal foog ay mbiram tëddee nii moom. macha allah fi may tëjee rek xam naa sànq junj nga ko laal nga point bu am solo waaye loolu moom mën na ni catul Sénégal la. ndax nit ku am njariñ bu fi nekkee. duñ ko dee fàttaliku doo gis ñu koy fesal ci média bi. ba bu dëddoo rek la ñuy doog a wane moom mooy kan. dëgg la ba nit ñi sax da naan ndekete ku mel ni mi ngi woon ci Sénégal. loolu mel ne catu média bi la ak yëpp am nañ ci cat. mu mel ne loolu daal war nañ koy fesal. ku mel noonu parce que depuis démb ba léegi yaa ngi gis télé yeeg ñëpp di def ci moom biographie di wax ay jaar-jaaram ak kan la woon ba ñu bëree bëri démb lan mas a dégg xam ni kii ndekete jàngalekat bu mag la woon ci réew loolu nag moo dul yoon parce que waruñu xaar ba nit ki fàddu ñu lay defal ay hommage télé yëpp teg ko internet publication boo pousse mu ku mel na Seyda Mariam ak li mu liggéey Sénégal yëpp waroon nañ ko defal hommage boo xamante ne télé yëpp rajo yëpp site internet yëpp dinañ ci wax ci moom dinañ def portrait negam am na benn yu ko doon def mais dafa waroon nekk loo xamante ni dafa war unanimité la fépp la waroon daj yaa ngi dégg parce que loolu mooy dégg nga maam li nga xamante ne moo war ku mel ne Seyda Mariam mérité woon nañu defal ko hommage boobu de son vivant yaa ngi dégg te donte sax soxlawu ko mais dafa rafet yaa ngi dégg dafa baax parce que am na ñoo xamante ne dégg nga maam perversité la ñuy prôné yaa ngi dégg di def lu nekk di xiir xale yi ci ay fecc ak ay way ak ay taasoog yu kenn xamul te ñu ngi leen di promouvoir ala kulli xaal koo xamante ne nag alxuraan mooy karaamam defar ci ay xale yu nekk fii Sénégal ak bitim réew waroon nañ ko defar loolu de son vivant parce que loolu ça fait plaisir au cœur day neex doomu aadama bi yaa ngi dégg parce que ñuy fësal sa liggéey di wane te dara taxul woon nga koy def nag loolu yàlla kese tax parce que bi nga koy def jubluwoo ci woon loolu yëpp mais mu dem ba daj àdduna yëpp ba ñu lay seedal ne yow lii kat yaa ko liggéey fii sa biir réew loolu kontaante la waroon nañ ko defal balaa dégg nga maa mu fi faat. macha allah ñu yëkkati jataay bi rek ñu bàyyi la nga
looy tëjee. alhamdulilah ñu ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne yàlla na yàlla yëkkati seen site bi Khass TV yéen tamit yàlla na yàlla ubbi leen def tawféex ci seen liggéey di wax wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulilah wasalaamaaleykum wa rahmatullah